salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Ndiarrigne sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bismillah seet di wax ne ñii di ñu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi mu ngeen mën a abonné si suñu chaîne waxtaan si xam-xam. sëñ bi si commentaire yi fi nekk am na fi waxtaan boo xam ne waxtaanee woon nañ ko ñu benn kii boo xam ne bu joxe woon nga ko fi muy ndox bi ñoom ñu laajte ndox mi ak ñebbe bi suñ paree suñ ko boolee pare nan la ñuy def ak moom. waaw kooku kaaraange la kaaraange bu rëy sax. waaw bu yàlla dogalee nit ki wut ñebbe 41 nag doom moo ci gën. waaw bu nekkee wax la laxat jaakum bi ngay bind juróom-ñaari yoon. waaye bu nekkee ñebbe bi nga xam ne moom laa jàngale woon si ndox mi pour nit ñi ko fekkee wut woon mën koo xam. dangay wut 41 doomu ñebbe. waaw balaa ma koo fàtte sax jaaro yi suba incha allah rabbi xale bi dina indi li ci jota. incha allah su ko defee ñenn ñi mën a jël seen kii parce que am na tey koo xam ne. ma ngi may bàyyi ay vocal yoo xam ne daanaka vocal yu triste la. waaw ndeysaan waaye jaarom dina ci jot. waaw ndax dafa commandé ndeysaan ba jaaro bi agsi ba foofu mu jël jaaro bi daf ko takk rek di génn jaaro bi dal ci frigo bi jaaro bi ne tës toj gàllaaj gi watt. waaw waaye nag moom rab bu bon la yor rab bu violent sax nee na moom rab bi moom da daan dem ay temps day mel ni moom buy ñëw day ñëwee ngelaw. dugg ko waaye suuf gi da koy jógee yaram bi di tàng ba noppi xel mi di teey. waaw mu mel ni ku jël ëmb. waaw nee na noonu la ko rab bi doon def moo tax jaaram bi noonu la yàqoo kon incha allah rabbi defaat na commande ndeysaan dafa fayaat. dafa metti kon incha allah rabbi suba bu ñëwee. dina jot bosam. waaw incha allah rabbi dégg nga dina ko teel a jot dégg nga. ak ñeneen ak ñoom moo waaw ba bëgg ceeb ma ne ko faa leen bu bëgg ceeb. waaw moom ñooñu ñëpp daal dinañ jot daal. seen suba daal incha allah. bu neexee yàlla ci barkim Sëñ Tuubaa. incha allah rabbi danaa fexe ñoom ñëpp ñu jot seen bos. dégg nga balaa ñoo tudd na émission rek ñu daal jot ñoom ñëpp seen bos incha allah. waa Amérique yi dañuy laaj ñoom nu ñuy def ba jot seen i jaaro. waaw ñoom dinañ ko jot te ñoom ñëpp def naa ko ci kii bi seen numéro GP du waaye am na si koo xam ne faaw mu yónnee ma numéro GP wu. parce que loolu yi daf ci baax parce que poste bi dafa yéex. waaw nee na ma poste bi rek waaye nag bu ma yónnee numéro te ni mu waxee bëgg na cee gaaw jot ma ne ko kon boobaa yónnee ma numéro GP. waaye xam naa ni si kanam incha allah damay woo gone yi ñu taal kii bi dem ko yóbbul ko jaaram dégg nga. incha allah yóbbul ko poste. incha allah ndem moom rek moo fi sës. ndax nee naa ko numéro GP bi démb ba tey jii duggaat naa WhatsApp dugalu ko kon na ko yóbbul poste rek comme que yónnee na ma adresse am. mu gën a gaaw mu jot ci jaaram moom jaaro la jëloon ak juwale. dégg nga waaw bu weesoo loolu. sa question bi mu ne. ñebbe bi. ñebbe bi waaw. waaw bu nekkee ñebbe bi day wut 41 doomu ñebbe. bu amee 41 doomu ñebbe yi kaaraange gu mag la nag nit ndeysaan nit ku ñuul la yàlla bindee noo xam ne dara day bëri njariñ lool waaye nag mu nëppal ko day wut 41 doomu ñebbe. daal di bàyyi ba julli tàkkusaan ba noppi xam nga tey booy julli tàkkusaan booy julli penk ko ngay jàkkaarloo. bu jullee ba noppi mu wëlbateeku jàkkaarloog sow penku mooy yàlla so mooy àdduna moo waral muy tu wëlbateeku jàkkaarloog àdduna. loolu la ci mag ñu jublu mu comme bu nekkoon tey fii mooy penku bu noppee ci bu noppee ci julli gi day jublu fii muy sow. dégg nga bu jubloo ci sow
mu daal di téye ñebbe yi jël benn bool def si ndox ñebbe bu ne mu jàng ci tabbat yadaa abi lahab wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu ba tabbat yadaa jeex tàkk mu tëfli mu jëlaat beneen ñebbe tabbat yadaa abi lahab wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab ba tabbat yadaa jeex mu tëfli def si noonu ba 41 doomi mat waaye nag tàkkusaan moo ci gën bu jullee tàkkusaan ba pare bési nag bu defee dimanche baax na lundi baax na jeudi baax na yooyu bésu barke la samedi baax na dégg nga ngoonal àjjuma moom dara da koo mënul baax na moom it dégg nga bés yooyu baax na waaw mu bañ koo def talaata ak àllarba waaw ndax bés yooyu du ñëw violent lool sax mën na ko cee def ndir ma attaqué ku takk lool ci moom te bëri waat na ñoo xam ne ñi leen takk rek lay nuy tooñ waaw léegi bu ko defee ba noppi bu defee ñebbe bi bu jàngee ñebbe bi tabbat yadaa ba noppi ba 41 doomu ñebbe mat mu def ko ci bool bi nga xam ne moom la tegoon ci wetam waxuñ la nag nga julli ba pare jug doxi ji say soxla ñëwaat toog déedéet wala nga julli ba pare naan xaar ba jël bool bi def ko ci déedéet doo jug fa nga jullee rek da ngay wëlbateeku bu nekkee ñi nga xam ne dañoo tàmm jullee jàkka ñooñu moom boobaa dagan na ci ñoom ñu julli jee jàkka ñi ñëw ba seen kër ñu def ko dégg nga ndax duñ ne leen jour boobu bul jullee jàkka def ko sa kër déedéet jàkka moo gën lépp jumaa moo gën lépp waaw ndax luñ ne la tey jii bu nekkoon yàlla day wàcc ci àdduna donte yàlla xajul fenn te lépp a xaj ci moom dañ naan la fa lay wàcc muy jàkk yeeg jumaa yi fa lay wàcc foofu néegam kon foofu ak sekkare lu mu am njariñ ñi fa tàmm jullee te jullee tàkkusaan ci jàkk yiw yi ci nekk nit mun la ko misaal dégg nga tàkkusaan moom boo ko julli bu nekkee nag sa kër la fekk boo jullee boo jubloo penku ba pare da ngay wëlbati say tànk rek daal di koy toog nga def ko boo sottee ñebbe yëpp ci bool bi nga jël ndox moomu ngay jël nga teg ko noonu bu la neexee nga bàyyi ko bu suba sax nga sangoo ko fekk ñebbe yëpp néewi na bu la neexee nag nga bàyyi nag bu mu xaaju guddi nga xool ni ñebbe yëpp yeewu fudd nañ wala nga bàyyi ba suba rek fekk ñebbe yëpp néewi nañ nga jël ndox moomu nga sangoo ko jël ñebbe gas suul ñaar danaa la ko wax ku la liggéey li muy njëkk a def mooy néewi ba dee seede yàlla saa gis nga lii dafa yomb waaye danger public la waaw danger public la ndax maa ngi amoon sama benn góor boo xam ni sangat goo xam ne mag ma ko jàngat moo tax kenn du juwale wallaay waaw parce que moo gis nga sangatu juwale gi ni mu garaawee te gaaw macha allah gis na dama am sama benn góor ni ma jàngalee sangatu tabbat yadaa benn dangay jël ñebbe wut bopp ñàngoor mooy jaan ju ñuul bopp ñàngoor ngay wut nga jël ñebbe lu toll adatu sa tur wala adatu sa li nga jot a dund nga jël ko nga ibbi gémmiñu jaan gi nga dugal ko ci boo ko ibbee nga dugal ko de asafara da ngay jël ñebbe nga adat li nga jot a dund waaw loolu la ma wax nga adat li nga jot a dund nga ibbi gémmiñu ñebbe gi gémmiñu jaan bi nga dugal ko ci ba mu fees nga daal di pare nga jël sa tur nga adat ko nga bind ko ci tabbat yadaa jël saafara soosu di ko roosee ñebbe bi ñebbe boobu nga dugal ci jaan gémmiñu jaan bi waaye da ngay moytu bañ laa si ñàngoor mën na dee fukki at danga ja des sa moo tax loolu na ko nit ñi di sóob ak yax yi sax dafay des dangar boo gisee mag ñi buñ ko rayaan weer ko ngir dangar ja dee la waaw doo mës a gis mag ray jaan suul ko déedéet ndax nit mën na nekk si suuf yàgg léegi nga ibbi gémmiñ gi da ngay jël tañaata nga ibbee ko gémmiñ ut pot de fleur bu ndaw nga def ko ci daal di ciy def ñebbe yi heure boo xëyee jël saafara si nga xam ne moom nga bind tabat yi nga bind sa adatu tabbat yadaa ba mu jeex sa adatu tur nga koy bind di ko korosee ñebbe ji bu demee ba sax nga jël li nga xam ne ñebbe bi sax noonu nga jël loolee nga boole ko karaafilu nga jël ko di ko sangoo juróom-ñaari fan ku la liggéey dee inshallah waaw te ku la liggéey nee nañ jaan matt ko mu dee waaye karaafilu lay ànd dégg nga karaafilu mooy allahumma inni asaluka bi hurmati karaafilu wa karfilu Suleymaan wala sa ba mu jeex ñu boole ko moom di ko sango waaye tey gis nga loolu li muy garaaw juwalee ko gën a yéemi
xoolu ko sax. xoolu ko sax dégg nga. bokkul sax. bokkul. moom gars yi dañ koy laajte saa su nekk na moom jowaat leen. yal na yàlla yokk moom ak tëkk bu tas moom gars yi saa su ne moom ñu koy laajte. man ni ma ci dajee xam ndeysaan dama koo jot ba pare kilifa ne ma man de kii góor gi man li tax mu jox la ko rek man damaa yéeg nee na moom topp na ko ci 20 ans yoo xam ni mënu koo jot ci moom 20 ans ñaar fukki at mooy 20 ans topp na ko ci nee na te mënu koo jot ci moom kon yal na yàlla barkeel te yokk. ndaxte suñu sabab te yenn yi moom daanaka bu waree dugg sa loxo rek day dugg wala bu waree tas si àdduna wërsëgu ñëpp moo ëpp wërsëgu kenn ni waaw dafa waroon a doon wërsëgu ñëpp rek yàlla jaarale ko ci man. moo tax man duma xam dara ba naa ko tey loolu laay musu. waaw ndax nit xamul boppam a ko xam. dégg nga kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex ak xéewal. amiin jërëjëf mucc ak mos ba benn yoon incha allah. adresse bi nekk cité Aline Sow comme nañu changé adresse fan yii nii mu nekk cité Aline Sow nekk jógee nañu benn braak ñu leen koy fàttali saa su nekk ñi di ñu woo téléphone di wax jotuñu soo leen envoyé message vocal sax dinañ ko gis ñu toog. waaw beneen woote bi dama koy wax. waaw yow mënoon toog fa nga toog bëgg woote vocal kii WhatsApp. ne jotuma la. waaw boobaa du sotti. waaw dangay fexe nga woote appel normal. appel normal waaye dangay gis koo xam ne WhatsApp lay woote nekk Sénégal gi bëgg a ñëw. waaw connexion yi dadul normal sax. waaw xam nga connexion wu Sénégal tey nga nekk fu am réseau doon suba nga nekk fu am réseau. dëgg la te yaa ngi nekk Sénégal woote appel normal. waaw crédit bi seer bu ñaa mu ngi fi. crédit yu yomb yaa ngi fi. waaw man sama classe gi xam ne ay kii lañ ay buñaa la ñuy jënd man de buñaa laay jënd 1000 francs jàpp sama ñàmbu ku ma bëgg a woo la ca. jërëjëf bon doo ci sonn. voilà téléphone bi nekk na ci suñu écriture mu nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam.